muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu. yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. kaddu ndénkaan saa sone ak kañ ci àndal tey jii ñu si àndal sëñ Bassirou Mbacké Khelcom. nit mën naa dem ba am ay milliards benn tibb ceeb képp du ko mën a jàll benn pot meew képp du mën a jàll kon boo tibbee sàqami mu jàll war ngaa sant Yàlla ndax da ngay bàyyi xel lee nit mën naa am ay milliards ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko sol du jàll kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xëy war ngaa sant Yàlla. jërëjëf Mbacké kon nga ñaax ñiy seetaan télévision Khelcom matin bala ñoo tàggatoo. loo mën a def ci lu baax loo mën a def nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti waaye du dëgg duñ ko gëm waaye loolu ba mu la teree def lu baax teew defal lu baax rek. ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey ëllëg nit ñi danañ ko fàtte na nga ko xam moom kenn mën di fexe ba def lu baax mu continuer abadan dañ koy fàtte waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal continuer defal lu baax rek. jërëjëf Mbacké kaddu yi amat na solo kon yéen ñii seetaan Khelcom matin partagé leen vidéo yi. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey